góor a lay tax Malika ak Fils de Gora lay tax ñu wax pour représenter leen am confiance
na neex a ngi nii ndeysaan.
kii ñaari xale yi ndeysaan Malika même xasaay doomu téye loxo bi day goro ca xasa abonné ci chaîne bi di Baol TV Malika
balik ang barko. Wala, hindi ako